abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. dikkati na réew mi ba tey turbine yéen kaay naan maan lang fi doon laaj ba tey mbaa déggul liggéeyu jàmbur ba tey yéen kaay bi de média bi naan maan moo fi ne de moo fi des de ma ne la xale yaa ngi faatu ci ñett ci axe ci réew mi te ba tey dara soppeeku ci njoogu siise naan man xale yaa ngay faatu ci accident xale yaa ngi faatu ci géej gi waaye tam xale yi Sénégal ñi ngi faatu ci ay lakk yéen kaay bi de média bi ne ko déet moom kay bul daal di sori ci màggaluk Tuubaa gi nee nan bilang bi ci boppam ci ñi faatu ci ñaar fukki nit ak benn la daal di yemagum ay kaar njaga njaay yoo xam ne daanaka dañ leen soppi cercueil ñuy yeb askan wi ñuy faatu ci anam woo xam ne métti na ñaaw na di daw vitesse woo xam ne chauffeur si ñi ngi koy def di faati bakkan turbine naan man ba tey Sénégal am ndaw yoo xam ne fi mu ne ban jaaxle lañ toog lu toll ci téeméer fukk ak juróom-ñett ci ndaw yoo xam ne ay sénégalais lañu ñu daal di leen di teg loxo ci waaxu ndar yi gannaaw ba nga xam ne dañoo bëggoon dem ca Barça wala Barsax ga las yéene kaay naan man moom kay marine bu Sénégal nee na junni ak fukk ak juróom ci ay ndaw diggante mais ak sàttumbar gii daal dina leen di sowe ci géej gi ndax nag dañ doon màngaan seen bakkan naroon des ci xottu gerte libération mel ni ku naan leen toog leen waay toog leen ndax la ngeen di def daal amul bopp amul génn yéene kaay bi naan man ku bëggut a toog déglul nag ñu wax la ñi rëccee ci gaalu waa Fass Boy bii lu ñu wax nee ñu nag ba ñu amee fukki fan ci géej gi la seen moteur daal di kalaate yàqu ci ñaar fukki fan ba la ñuy doog a gis gaynde géej jàpp daal di lekk te doyul woon sax galaxndiku ña nekkoon ca gaal ga nee ñu di faatu benn par benn ba daanaka bëgg jeex ñenn ñi xiif moo leen rey ña ca des mar moo leen rey ñi mucc ca gaal ga daal di na ña nga xam ne ñoo daal di tëb amatuñu woon yaakaar moo tax ñu def ko daal di faatu ñoom it ca ndox ma am na ci ñoo xam ne dañ doon say ñaar ñu takk leen ay buum am na ñoo xam ne laataa xiif gaag mar ga tëb nañ di wuti wàllu waaye masuñoo delsi ci géej ga la ñu faatoo turbine yéene kaay naan man Sénégal a ngi nii de ndaw yee ngi faatu ci accident ku weddi lii fàttalikul accident yi amoon Tamba diggante Ndakaaro Kidira bakkan yi rotaal di sakkan lool président Macky Sall naan leen woon ñi ngi nag ci ligne wu xonq wi Sénégal fi mu toll ci accident jéggi na dayo ndekete accident yi nag waax yi moo koy sut fu fàttaliku leen Kafountine turbine naan man fàttaliku leen Wakaam fàttaliku leen Saint-Louis fàttaliku leen Fass Boy suñuy ndaw mani la ñi ngi dee ci àll bi ci anam woo xam ni mitti na suñu faatuwul ci accident lakk yaa ngi mel ni tulleeg maale ak bâtiment yi nga xam ne ñoo ngi màbb di faat askan wi le Témoin yéene kaay naan kon dund gu cher ak dundin gu metti ci réewum Sénégal di faatit góorgóorlu fii ci Sénégal lépp loo xam ne dañ koy dundee le Témoin yéene kaay naan man cher na ba jéggi dayoo facture yi daal dinay cher muy ndox di courant Sénégal lépp yokk ba ci location waxtu woowu ñu tombeeg l'école war a ubbi góorgóorlu mi war a boole lépp ak njàngum doomam toog ci ban jaaxle goo xam ne xamuñu kañ lay dakk jafe-jafe ak réewum Sénégal Walf Quotidien naan maan waa BCEAO yi di daal dina ñuy amuk njàqare soo moytul ma ni la banque yi seeni taux ci boppam dana yokku ak fi réew mi toll ku tariwul sóoratul muñ dey lu ne laa ni la lu ne mën nga koo dund ci réew mi sursoi naan maan kuy laam-laamee lu ñuy dund ci réew mi demal seeti waa Bambilor seen poste de santé ba ma ni la moo daal di xuus fi mu ne ci ndox ngir nga dugg ci poste ba faaw nga roñ-roñi jaar ci brique mbalit maa nga féetee boor bee bureau yi ñu daal di koy taqale ci geneen boor ndax nag yeneen bureau yi ca des yépp ndox mi daf ko daal di nangu daanaka turbine yéene kaay naan maan Sénégal gu taya ngii de fii la toll ñuy daal di soobu fi mu ne ci élection yoo xam ni laam-laamee gi mooy dana amam du am laam-laamee gi mooy kan mooy bokk kan moo dul bokk critique yéene kaay naan maan en tout cas ñay bokk bu dee sàll ngaari lam tooro bur gédeeg njabootam bokk nañ ci dina metti wala fi mu ne nag ña ngay wax diggante Amadou Ba ak Boun Abdallah Dionne ndax nee ñu nag ñooy ñaari candidat yi nga xam ne ñoo war a jàlle Benno Bokk Yaakaar critique yéene kaay naan maan waaye attention président Macky Sall gaa yaa ngi koy tëf-tëfal naan kon Sall génnal wax balaa lambaay di ñaaw wala Sall génnal wax balaa muy wees Sall nga yor soccoom di tex may ree mi ngi xool fi mu ne noon yi nga xam ne ñoo safoon soppe ay tàng te fi mu ne ñu koy daal di dëddu fas ko yéene wan ginnaaw moom président Macky Sall nag mi ngi xàmmee cuu ak caa di xàmmee ña bëgg ak ña bañ waaye tam di xàmmee ña nga xam ne dañ ko toppee woon ay intérêt l'observateur naan maan Sall day loo ko bëgg-bëgg waxal ko dëgg ndax nag mi ngi ci pant boo xam ne baaxul ci moom président Macky Sall war naa wax waa Benno kan mooy candidat am te à tout moment ma ne la à tout moment Sall bu ko waxee Benno kalaate ndax nag gaa yi ci boppam waxagun kan la waaye ña ngay campagne moom Sall nag war a defaat remaniement yeesalaat gouvernement gi yeesal goo xam ne ñii dañuy puus ñeneen toog gouvernement goo xam ne nag moo war a jang-jangee Sénégal fii ak élection présidentielle yi ku wax président Macky Sall dëgg yéene kaay bi naan maan nee ko nag ma nga yënqale source a naan maan lay yënq kay mooy parti socialiste danoo woolu
ñoom Boubacar Baldé Idrissa Ndiaye Ibrahima Kamara Amadou Sow Ñoxobaay Diouf ñu war a jàkkaarloo juge yi nga xam ne nag war nañ xoolaat seen ëllëg ci parti bi ñoom ñooñee ñu daal di woo di fippukat yi ne moo lan moo tax woowu ñu Aale Mané lan moo tax woowu ñu Aïda Sow Diawara lan moo tax woowu ñu Abdoulaye Wilane ak Alioune Ndoye ndax la ñu def rek la ñuy def waaye defee ko ca beneen boor doyen Idrissa Ndiaye naan woolu gi naa ca njëkk boot xale yi boobu laas yéene kaay mag may xamal ni boo moytul daanu yeesalaat parti démocratique sénégalais fas yéene jébbalaat soppi nag geneenuk nokki le point actu naan maan booba ana Idrissa Seck idi génnatul waxatul réew mi nekkatul ci languk politique gi silence rajo moo am ci parti Idrissa Seck bi ak fi mbir yi toll la Idrissa Seck amoon 2019 day bu ko bëggaatee ci réew mi mënta ne laas yéene kaay naan maan fi mu ne CEDEAO day joxoñ nañ ñu baaraam ak tuuma ci garab yu bon yoo xam ne ñooy jugee ci Afrique sowu jant dugg ci réew mi Vox Populi naan maan maire yi des agents yi nga xam ne ñoo nekk ci état civil yi fi mu ne daal dinañuy soobu ci grève ci waxtu woo xam ne l'école mi ngi tàmbalee ubbi ci réew mi le point yéene kaay naan maan Madiambal Diagne ngay sargal ay liggéeykatam ay wilaya yuy jar fukki millions ak ñaar la leen jox ci juróom benn million ngi leen fukki at ngeen koy fay lépp nag ci ñaar fukki at yéene kaayam bi l'observateur naan maan réew mi liggéeyi jàmbur la dëgg wax naa leen ko ci Pikine Guédiawaye day kii nga xam ne da doon jaay boppam soppi jamono uti borom kër dañoo mujj mook borom këram kër ga ñu dëkk ak néeg ba ñuy sëyee di fa ëffal ay xale ak ay góor ñu fay siq maar day taali buñ paree daal di encaissé def ci seenu kaf abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew